wax yonte bi dawul gudd ay nen du ci nekk du gàtt waaye lépp lu mu wax rek ku fa nekk dina xam la mu jul wax ju gàtt ci dugg ju wéy ci xol yi la daan wax ko waxin wu leer misaal ci waxin yonte bi wax na ne innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa jëf yi mi ngi takku ci yéene nit ku ne lam yéene rek la yam wax na feneen ni laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam wax na beneen wax bu gàtt lamb ne ad-diin nasiha diine mooy laa biire wax na ne laa imaana liman laa amaanata lahu ki amut kóllëre amut ngëm wax na ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku ne ci yéen ab sàmm la te ku ne ci yéen des na ko laaj la mu doon sàmm wax na ne idha lam tastahi fasna ma shi'ta boo ragalut loolu neex defal wax na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci rafetu islaamu nit ki mu bàyyi lu ko amalul njëriñ da maa yaribuka ila ma la yaribuka wax na ni lépp looy nattable ba ko dem ca la nga dul nattable fa inna al xayra tumaninatun wa inna charra ribatun daal ni lu baax xel mu dal la lu baaxut nag sikki saaka lay doon ci xel daana wax ni xaslataani laa tajtamiaani fi muminin al buxlu wa suu zanni wa suu al xuluq ñaari jikko ngi yoo xam ne du ñu daje ci ab julit muy nay ak ñaaw jikko daana wax ni ittaqillaha xaysuma kunta del ragal yàlla foo mën a nekk wa atbi sayyi'ata al hasanata tamhuha tey lu ñaaw loo def na nga fexe ba toftal ci lu rafet mu far ko wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan te nit ñi nga ànd ak ñoom jikko yu rafet daana wax ne ayatul munafiqi salaasun jikkoy naafiq ñett la ida haddasa kazaba wa ida waada axlafa wa ida tumina xaana ñett mooy jikkoy naafiq bu waxtaanee fen bu joxee rendez-vous faussé ko buñ ko wóoloo mu war daana wax ne rahimallahu abdan qaala xayran fa ganima aw sakata fa salima daana wax ne yal na yàlla yërëm jaam boo xam ne day wax lu baax amee ci aw yow mbaa mu noppi mucc daana wax ni innama sabru inda sadmatil ula muñ kat ci première tell ji lañ koy xamee waaye nit du jàmbat ba mu neex ko mu ni kon naa muñ lay daana wax ne alxina xina nafsi am koom mooy koomum bakkan doylu bakkan daana wax ne sul waj xëy ni laa yakunu inda allahi wajihan borom ñaari kanam de du doon kuñ jublu fa yàlla lu daxul muminu min joxrin wahidin marratin ab julit kenn du ko fett ci am pax ñaari yoon xam naa mooy li wolof di wax ni mag du fot ci ndab fotati ca daana wax ne as-sa'idu man wa'ida bi ghayrihi ki taxe dëgg mooy ki waaru ci kudul moom mooy ki gis keneen waaru ci te bañ a xaar ba li fi ni këpp ci kaw mu dula waaru daana wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc nay waxu yiw tey noppi wa man kaana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jaarahu ku gëm yàlla ak bis penc na ngay teral sa dëkkandoo wa man kaana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu ku gëm yàlla ak bis penc nay teral ganam daana wax ne al birru husnul xuluqi njëkk mooy jikko ju rafet wal ismu ma xaaka fi nafsika wa karihta an yatalia alayhi nnas lu baaxul nag mooy lu toq ci sa xel te bëggoo kenn xam ko daana wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika ad'afu al iman ku gis ci yéen lu baaxut na ko dindi ci loxoom bu ko mënut na ko dindi ci làmmiñam bu ko mënut na ko bañ ci xolam loolu nag mooy li gën a tuuti mooy li gën a doye di ci ngëm nit ki bu soppiwul ci loxoom waxut ci aw làmmiñam bañut ci ab xolam dara ci ngëm disul foofu daana wax ne ñeenta ngi yoo xam ne ku mu nekk ci yow nga doon naafiq bu set wecc ku ci benn jikko nekk ci yow it jikko naafiq ngi ci yow ba muy dañ muy boo waxtaanee fen boo joxee rendez-vous faussé ko boo xuloo def ci ak caay-caay boo diggee it wor lii bokk na ci ay baat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax Muhammad ya Rasulallah ya Habiballah يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد